Assalamu alaikum. Donc affaire bi fan la, c'est le 9 en Bour, terrain bu mag bu ñani ak ñan wa patiax lañu wax wa patiax de Mbour and ak kan abou and ak medou and ak mor and ak ngess wa pirate de peur pour ben big concert pour nara to gaay ko la bu len fa kenn jëk ñi ñew dal sen kaw